asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko safoo seen bi di Makane bi TV ñu leen di ziar bu baax te di leen dalal ak jàmm bu fekk ne gan nga si seen ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot waaye da leen partage vidéo yi te di ko sem ñu mbokk yi ñu ñëw ak yéen tey si li nga xamante ni mooy xibaar nag dañ koy dere xibaar tàggat yaram yi nga xamante ni mooy coow fi amoon weekend ba lay ñu génn muy diggante combat bi nga xamante ni moo amoon diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug ñu ne Sa Thiès daan na ko 4 appuis ñi naan 4 appuis amul bañ nga xamante ni Sa Thiès dem na li nga xamante ni mooy recours foofu noonu sa CNG bi nag tey nag fasal na li nga xamante ni mooy recours boobu nag joxe na si li nga xamante ni mooy résultat bi nag lu ma joxe lenn kese la mooy que ne Sa Thiès dafa mujjee daan ki nga xamante ni mooy Reug Reug daal dafa mujjee def li nga xamante ni daal mooy 4 appuis kon victoire boobu noonu dañ koy mujjee jële si ki nga xamante ni nag mooy Reug Reug waaye dañ koy jox kii di Sa Thiès combat boobu nag ba léegi nag na ngeen xam ne nag mbër yooyu nag ku si nekk si ñoom dagg nañ leen xaalis bu bëree ñu leen ko dagg nag mooy ñi nga xamante ni mooy waa CNG ba léegi si combat boobu nañ xam ne Reug Reug nag bii mag mooy nekk première défaite am ci li nga xamante ni mooy arène nationale di bëre de lutte di suñu sport national. ba léegi si tàggat yaram na tey na ngeen jàpp ne tey mag si bu mag a mag nar na am tey fi nga xamante ni mooy Ligue des champions li nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain ak ki nga xamante ni mooy Bayern de Munich war nañoo dajee tey maanaam ci li nga xamante ni mooy 8e de finale retour yi fu muy amee nag fi nga xamante ni mooy Bayern de Munich mooy dalal ki nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain bu 20h jotee waaye 20h jotee boobu noonu tamit ki nga xamante ni mooy Tottenham dina dalal ki nga xamante ni mooy Milan AC ci 8e de finale maxi retour yooyu nag nañ xam ne maxi aller yi ki nga xamante ni mooy Milan AC moo daanoon ki nga xamante ni mooy Tottenham benn bal si dara bu mu ko dalalee waaye Bayern de Munich tamit moo fekke woon Paris Saint-Germain dóoroon ko benn bal si dara waaye maxi yooyu yëpp incha allah dinañ si ñëw ak yéen si nu muy gën a yaatoo si kanam bu soob yàlla jërë ngeen jëf.